réussite bi te lii ngeen gis nii lu ndaw la ndax dañ ko organiser ci 2 semaines waaye dinaa la wax na la leneen liy ñëw déwén incha allah wax naa leen na leen du xaj fii parce que lépp lu ñuy defar rek lu ma dugg rek dama ciy dem ba jeex waaye maa ngi remercier tamit tey journaliste yëpp bàyyiwuma kenn presse bi yëpp wax dëgg yàlla ñëwal nañ li nga xam ne mooy kër Cheikh Ibrahima Niass. arrivé gaal yi fii ci port de Kaolack bu nit ñi xamee arrivé gaal ci gàmmu Medina Baye bu nit ñi xamee fan la gaal yi di jógee yéen a ko wasaare dama ne weeru gàmmu bi ba mu teroo ba léegi même étranger yi sax ñu ngi may woo ne ma sa gaal yi kañ la ñu yegg si kon loolu ñun dañ ciy sant yàlla waaye dinañ leen ci gërëm aussi yéen waa presse yi waaye nag dinañ gërëm particulièrement Jamiyatu Ansaaru Diin bu national ndax ren def na jéego bu rëy jàppale nañu ci information yi nga xamante ne ñoom xëj na amuñu ko te ñun ñu am ko ngir ñu mën a gën a mucc voyage bi gën a mucc ayib ngir tukki bi gën a mucc ayib ba tax na li ma leen doon wax ci at yi yëpp may leen li ngeen di gis di ci yéemu wallaahi motu sax asaka ci lii xew ci dëkk yi xam nga arrivé bi rek ngeen di gis mu yéem leen lool rafet ci yéen lool waaye yellentoon ngeen demoon ba gis nit ñi ni ñuy génnee ci seen néeg yi di génn ci seen kër yi di génn sol seen i ay yére di maaj di sikkar utali gaal bi lu ko gën a taaru gisuma ko fenn loolu moo tax yéen presse bi maa ngi leen di invité ngeen fexe yéen itam di fekki gars yi bu ci embarquement yi ànd ak ñoom li gën a yéeme nag mooy bu gaal yi duggee ci bolon yi mangrove à gauche mangrove à droite bolon yi rafet gaal yi toppalante loolu duñ ko gis fii may leen li ci des mooy am na point de convergence boo xamante ne gaal yi foofu la ñuy daje ñoom ñëpp jëlaat beneen départ ma ne ko point de convergence boo yoree sa caméra nga gis fi gaal yi di jógee di bëtt di génn nga gérer ko yéen caméraman xam ngeen ne loolu ku ko am di nga am ay image yu rafet biñ ko waxee ren Ansaaru Diin waxoon nañ ko daaw mais c'était un peu trop tard mais biñ ko waxee ren ñu jël ci seen matuwaay jël ci liñ ci war a def yëpp ba dëgg-dëgg yaakaar naa ne ren Jamiyatu Ansaaru Diin depuis le départ ca chambre ya ca biir néeg ya bu ci arrivé bi fii ci Medina dinañ am éléments yi yëpp ndax am nañ ay ñu ñu dépêché ñu ngi topp gaal yi tey may wax ak yow nii démb lañ ñëw Foundiougne dugg ci biir ndox mi andi seeg gaal yi loolu yëpp dina feeñ incha allah te dinañ ko tasaare ci presse bi yëpp waaye fexe leen it yéen itam ngeen di dugg bu ci biir ngeen xam ne li ngeen di gis fii wallaahi motul asaka ci liy xew ci biir loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy département bi yàlla jagleel ñu nangul Baye Niass gannaaw bi nga xamante ne yàlla jox nañu ay gaal yoo xamante ne mooy taaral gàmmu Medina Baye mooy taaral faydu bi au niveau national comme au niveau international Baye nag moom dafa boole yëpp am na air am na terre am na mer xam naa ne souterre sax war na am souterre boo xam ne ñun xamuñu ko xam naa ñoom nifaak ak ñoom néerin xëy na ñoom ñooy jaar ci suuf pour ñëw ci gàmmu gi